boo leen gisee taxawaay bi nag xam ni li xew rek moo daan xew ñi ngi fii nag ci Touba Belel Bitik li waral jotaay bi mooy bis bi nga xam ni mooy bisu sargal imaam yi muy le 30 décembre fee ca Caaroy sant yàlla ku ne xam na ni lii moom duñ ni guléet ndax yàgg nañ cee ànd ak Touba Belel Bitik ndax imaam yi nga xam ni ñoo nekk ca gox ba bokk ci mbir mi xam nga ni sëñ Abdou Lahad mii di PDG Touba Belel Bitik wax dëgg fa yàlla moo leen di solal kon nag bu lii amee ci ñi ñuy njëkk a seet si ci lay doon. sëñ Fallou da nga wax kàddu yi am solo ndax da ngaa ñëw fii ci sama wóllare Cheikh Abdou Lahad Sylla borom Touba Belel Bitik moom nag def lu baax wax dëgg yàlla mën naa ne miin na ko ndax ku xam waajuram xam ni muy doxee ci yoonu murit xam ni barab bii ak feneen fu dul barab bii mboolem ku nekk ci yoon wi da murit da jàngkat wala ngay doon tàggkatu rasulullahi miin nga seen i jëmm ba tax na boo dee sama rak yëkkati édition bii ngay def nga xam ne at yëpp yaa ngi koy def ren di ci 5e édition ànd ko moom mi nga xam ni boobaak léegi képp ku imam moo lay solal di la waajal loolu kat boo ko defee fekk ma ci man loolu ak cant képp la ma war a jural Touba Belel Bitik nag comme ni nga ko waxee rek képp ku bëgg lu baax te ne ci réew mi lépp lu ñuy sol di ci waaj wala mu doon lu méngoog jamono boo dikkee fii di nga ko am ci njëg yu xéewale Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay siyaare di la ñaanal suñu borom yàlla mi nga xam ne muy borom bindee fi defal la sa bëgg wax dëgg yàlla wax ji moom jenn képp la mboolem murid yi bu fi ñëpp ñëwoon duñ mën a passé lii ma wax ndax seen taxawaay ci yoonu murid ak seen pas-pas loolu moo amatul kenn koy nattal ci biir réew mi ak bitim réew kon nag loolu li ñu ñaan rek yàlla dafa leen cat seenu bëgg ci sëriñ bi yàlla àggale ko fu fawxa seeni jor Fallou nag bis bi yàlla nañ ci dajeg tawfeex ci barke Seydina Muhammad nii nga def nag lu am solo la ndax ko fekk ay imam li initiative la boo xam te ni lu rafet la macha allah yow it sekk nga doon ndaw bëgg sëñ Touba di ko liggéeyal ne ci xasida ba ngay gone ba léegi sa kër yi ba nga def ko ci sëñ Touba yow it liñ ci sàkku yàlla na la ko sëriñ bi defal te defal na ko Cheikh Abdou Lahad jërëjëf